abonné leen ci seen chaîne YouTube Leerug Touba. Leerug Touba bu leen fàtte bës cloche bi ndax ngeen di jot ay xibaar. Leerug Touba ay ca murid Leerug Touba. fenn du mel na mel ba ñu ngay yëkkate ay xasida fu gën a sori. Sëñ Tuubaa ngi fi ba léegi jógu fi ndax bu fekkoonte ne nekku fi ba léegi ba mu fi jógee 1927 Tuubaa du agsi fi mu agsi. Njaaréem du mel ne mu mel Daaru Muxti du mel ne mu mel Daaru Salaam du mel ne mu mel fenn du mel na mel ba ñu ngay yëkkate ay xasida fu gën a sori. ci Leerug Touba. lii léebu di wax naan gaynde gu dang gu gar gu mer ne dëngañ wutali dég bi coowul mbott ya fa nekk wala picc yi du ko tee naan. abonné leen ci seen chaîne YouTube Leerug Touba. Leerug Touba bu leen fàtte bës cloche bi ndax ngeen di jot ay xibaar. Leerug Touba ay ca murid Leerug Touba.